ñu dem ci le cas Bah Diakhaté dafa mel ni amaat na de génnaat na ndax plainte boo xamante ni bii Babacar Mboup moo ko yóbbu noo gisee biiru Bah Diakhaté ci jamono ji ak plainte yi nga xamante ni bii fu ne plainte nga fay jóge noo jàngatee ak tamit digganteem ak waa parti bi nga xamante ni bii ñoom ñoo koy soutenir fan yee sax gisoon naa mel na ni loolu mars la woon wala gisoon naa mars bu kii sax soo xamante waaw mars bu xumbut waaw dañ doon def mars waaw mars ñoom waaw léegi daal gis nga Bah Diakhaté moom man problème am ni ma ko gisee waaw waa Benno Bokk Yaakaar dañ ci dugal ak manque sérieux tuuti waaw parce que nit tamit mënut a tooñ waaw mu wóor na leen la da ngaa tooñ waaw ba noppi ay nit ñëw naan dañ lay faral dégg nga ba pare El Hadj Diouf moom da nga koy jël avocat moom mu def la bouclier fu mu làqatu ba du waaw moom au lieu moom mu xam ne dalaa war a moom moo war a nekk sa bouclier pour sa digganteeg yoon moom bouclier la lay def pour mën a xal ci kaw Sonko waaw parce que bu demee ba Bah Diakhaté taxaw naan Sonko di bëgg a def ay témoignage ci Sonko ci tribunal ba mu ne ko doo ko fi waxee xam nga loolu te moom Bah Diakhaté na xam ne El Hadj Diouf bu paree ci day ñibbi këram ca wetu jeegam ya yow yaay dem rëbës bu mu la dugal parce que Bah Diakhaté ku ko bëgg a dimbali da nga laa waroon a bind communiqué jéggulul ko wax ji jeex mais mënoo ñëw Babacar Mboup tey Bah Diakhaté xam nga lu mu ko wax waaw dégg nga wax ji dégg naa waaw nag bi mu nekkee xale dafa am wax ju pon waaw looloo tax mu am xen di def li muy def nii parce que dañ ko doon wax joo xam ne kenn ñemewu ko tudd loolu boo ko dee wax Bah daa wax lu ne Alpha Seynou Gueye ngi noonu neen day plainte keneen ak keneen dinañ day plainte loolu suñ ko toppee Bah ci kaso bi lay dëkk ñoom dañoo war a arrière ci liñ nekk jéggalul ko waaw bu dee luñ mën a waxtaane la ñu waxtaane ko ñi war plainte ñu retiré seen i plainte bu dellu këram te seetaat ni muy waxee ñun man awma problème ci muy wax parce que man ba ma taxawee ci dialogue ba li ma njëkk a jël kàddu dégg nga ko waaw plaider pour opposition bi nekk ci conforme di mën a wax seen xalaat pas nag comme ay saagay ndey waaw loolu man te man yaakaar naa opposé wu du ma ci nekkati ndax ña ma àndaloon falu nañ te maa ngi ànd ak ñoom ba tey mais su may casse pour opposition bi xëy na ñoom seen bénéfice la mais démocratie noonu lay tëddee mais nag démocratie mayewul Bah Diakhaté vraiment yi muy wax nit ñi waaw day accuser ay nit di jàq deru nit loolu baaxul bennoo gis nga ko Amar Yum démb maa ngi toog dialogue ba dégg ko muy def interview biñ ko laajee ci kaw Bah Diakhaté daa jënd glace waaw waaye daa tourné feste bi carrément parce que gis na ne te pourtant moo ko doon jëlal part te yaakaar naa Omar Yum bu nanguwul woon communiqué Benno Bokk Yaakaar du génn en tant que kuy wax lii ay doomu aadama nga xam ne kenn ñemewu koo jaaraat Benno Bokk Yaakaar na ñoom ñooy taxaw nekk défenseur u saagakat yi nekk koo xam ne dañuy défendre koo xam ne day saaga ay nit vraiment Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo passé côté ñoom ñoo war a bindub communiqué jéggalu sénégalais yi jéggalul Bah Diakhaté sénégalais yi waaw man de loolu laa gis loo xamante ne moo ci tane loolu nga gis waaw macha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def Cheikh Bara waxtu wi nag nee na pëng